2020 bi tamit biñ ko woté dañ ko woté mu jaar fi mu war jaar yépp manam bureau municipal fixé que ñuy tamit convoquer la session deug lay tamit opposition bi ni mu minoritaire togna di def activité ay yëngoto mais li tax ñu renvoyer ko bobu febar bé tax ñu dajé ñu interdire mbolo bu dajalo manam mbass mi fi amone covid-19 bimu amé tamit ñun sa période bobu gisoon nañu préfet bi fi nekkon ñaan ko mu may ñu défé ka ci salle bu yaatu xamni daanu respecte disposition manam distanciation bi xewon période bobu malheureusement joxewul accordam wala mu xamal ñu ni yoon le code des collectivités territoriales dafa bind lu leer nañ ni session ñong koy tenir ci biir hôtel de ville bi lool rek mo tax manam pandémie bi jël fi ñaari at parce que mënul réunion luddul pour voter ay budget te yoy sa dañ ko daan def bo xamni dañuy kay def bu gaaw mu bañ sax indi débat yu bari mu paré nak xeyna après mu amone yenen urgence mom mo taxone ñu tek mais masul yene bobu ñu am masul won dañ té itamit rumeur bi ñom ñuy circuler di wax président mo wax ni bëgguko won lool tamit kenn ci ñom mënu indi ben preuve wala ben dara lo xamni won lañ wax président wax nak question session bi convoqué won nañ ko joxé document yi comme nañ ko waron joxé pandémie bi rek mo tax session bobu amul won té session bobu du lool rek la waron statuer dafa waron xol yenen point biñ ko renvoyer tamit point yi yépp lañu renvoyer c'est pour dire rek que mbass mi rek mo don raison bi tax ñu dindi boni bobu deug le amna ay jafé jafé voilà c'est ça d'accord amna ay jafé jafé yu mu ko jotta am ben bi d'abord day mën nañ wax su tawé ndox mi dina fa dess ñaari waxtu jëm ñett mais après day dem du ndox mo xam da fay yi yag lolu sax pour mu baña amati vu importance yoon wow heure bi ñuy wax ak yeen ñoo ngi tabax station de pompage ci biir stade de maître babacar sey ci côté station bi station totale bi pour que jël di ndox mi uniquement diko pomper ni mi excé ñukay pomper directement pour que avenue bi bal inondé ti deug la nak wax na ka légui ñoo ngi def appel le chef de l'état mu accompagner wu ñu défar avenue bob bi xamni moy ni kanam ni bakkan mel ci kanam non la mel ci ndar bo mu yanji te su yanjé tamit ñun mairie bi daanu jël disposition yépp ba occupation anarchique ya fa nek irrégulière yépp ñu mettre que un terme je pense président ñong ko ñu jappalé ñu ñu défar végétalisation pourquoi pas def ay palmiers def reprendre éclairage bi def ay mobilier def même ay barrières reprendre trottoir reprendre chaussée bi et inshallah suñ ko défé dootu ñu bayyi ben commerçant wala ten dem occuper que au détriment doomu ndar yépp daan fexé daal ba jël disposition bi ba doomu ndar fu bëgg doxantu da fa mën doxantu te do am ben jafé jafé